wolof nee na woote bi yàlla moo gën bu nit di def defoo kenn deful yàllaay borom kun fa mustawa wolof nee na ku am xel nangu dem téléphone nelaw ku am xel na ànd ak xelam dem wuy ji mustawa la Seex Bamba noon waa réew mi yàlla ma wooteloo ku dib dof na tuug ni xel wa dew fekk mustawa Sëriñ Bamba tuubal nan la ñëw nan bi jaayikum te salaaw dootunu dellu wel nan ci Mustafa ndax ganaar ak nenam yaak siqiya cuuja kulluhum borom gamba baa moom lépp naaw tal nu Mustafa Cheikh Mustafa mi maay mujjisaatam fardi lamiñ wa koy waxal wa kallama rabbul harsi Musa bi Mustafa lu jin njaaga bambay njaag te mooy njiin fa Mustafa ku fay nëg jikkoom war naa liggéeyal si Mustafa Cheikh Mustafa géeju ngëneel waaju ak si duy ku mar bay xondooj yaa tey ma ngay wal fa Mustafa ndoxo maa ngi wër Tuuba batum aynu rahmatin waxay nuuri daa dem leen dëkkee ki sayqi Mustafa ma nga yeesala Tuuba bi tajdiidi diinihi yërëm ndaw ña magal mag ña moo doon Mustafa sëriñ bi nee na xelam du jóg ci yow benn yoon sa cofeelam ci yow nee na du jóg ci yow benn yoon te loolu de Mbàkke ñun mën nañ koo seere nee na mi ngi sant sëriñ bu mag bi it muy sëriñ Modou Moustapha ndax moom kat bi fi sëriñ bi jógee ku ne xam na ne am na yoon wi nu mu war a mel sëñ Modou Moustapha xam na ko wane na ko itam wane melaw woo wi sëñ Modou Moustapha wane ci la ñuy dund ñun ñëpp ak yoon weeg fépp moo tax fu ñu toll ñu koy fàttaliku mooy Mbàkke waaye sëñ Ahmadou Muxtaar sëriñ bi nee na mi ngi bëgg ci yow bu baax a baax nee na ñëpp a ngi bëgg ci yow yoon wépp a ngi bëgg ci yow sëñ Ahmadou Muxtaar nee na mi ngi sant sëriñ Abdul Karim mi bu baax ndax moom yitteem ak taalibeem ak fonk sëriñ Tuubaa ak fonk yoon wi fonk it bokk yim bokkal yoon wi nee na loolu wane na ko ndax ñëw na fii lu dul benn du ñaare bu ñëwee nag da ciy boole li mu war a def lépp da koy def sëñ Ahmadou Mokhtar sëriñ bi nee na mi ngi lay gërëm di la sant di la bàyyi ak sëriñ Touba mi tax nga di ko def rek yàlla fay la lu kawe sa njort jërëjëf Mbacke nee na ñëw gi day jékki-jékki bett la rek.